sama gars yi ak si leen ak jàmm ci naka defar vidéo balaa dara di dara dafa am ay bagages de base yoo xam ne vraiment da nga ko war a comprendre bi ñuy tàmbalee mooy li ñuy woowee image par seconde frame rate ñu dellu si tuuti ci jamono yi gars yi di jéem a inventé appareil photo ci biir processus bi gars yi dañu découvrir ne que ne booy photo nit mu taxaw benn place nga photo ko photo yu bëri après booy seetaan photo yi mu am benn vitesse boo koy dawalee da ngay gis da ngay sentir mouvement bi ci kaw loolu gars yi def ay gëstu ba dem defari benn appareil boo xam ne da ngay wël tourner affaire bi comme genre roue manivelle yooyu la am da ngay tourner mu jël ay image mais bi ñu ko defee booy play image bi gars yi dañu gis ne kat dafa am ay affaires yuy tëb di tëb donc fa nañu gëstoo di gëstu ba gis ne bu fekkee ne dañu bëgg a gis image yi di ko seetaan comme di ko bët di gisee en temps normal de manière standard il faudrait que ñu def ko ci benn seconde ñu def ci 25 photos parce que bul fàtte vidéo ay photo la donc ci une seconde dañ ciy dugal 25 photos pour mën a am benn image boo xam ne day bouger nu ko bët di gisee mu naturel donc fa la gars yi sukkandiku nag léegi def ne que ne de manière standard léegi 25 images par seconde mooy nag léegi rythme booy filmer nga xam ne nag léegi bët bu ko gisee day naturel ci moom parce que tamit bu ñu fàttee ne que ne ci cadrage ak composition ba dañu ne da ngay jéem a neex bët da ngay wan bët loo xam ne tàmm na ko gis noonu la ko tàmm gisee donc fa la gars yi demee nag ba ne ok léegi standard bi mooy 25 frames per second donc ci une seconde d'image ci une seconde de vidéo yaa ngi am 25 frames ci sa appareil photo booy dem ci ci réglage vidéo bi da ngay gis ñu defal la FPS wala IPS FPS frame per second wala image per second IPS voilà donc am nga 25 24 30 60 90 nanani selon appareil selon caméra bi et selon yow li nga bëgg filmer parce que bu dee en termes de vidéo en général par exemple ñoom dessin animé ñoo nekk aux alentours de ay 14 images par seconde 18 images par seconde am na sax yu gën a moins manga yeeg yooyu noonu ça fait moins d'images par seconde am na yoo xam ne mooy yi ñuy woowee pour ralenti ay gis ralenti yu yéex wala ralenti yu yéex yooyu noonu bu ci nekk ak ce nombre d'images par seconde en fait et loolu dinañ ci gën a dellu si en détail mais li nga war a retenir mooy frame per second c'est très important pour li ci des parce que sa vitesse de lecture d'image par seconde comme par exemple tey buñ defee boo bëggee sa image cinématique am feeling boo xam ne boo koy seetaan day mel na filmu cinéma filmu grand écran ngay seetaan dafay nekk il faut que mu nekk à 24 images secondes loolu mooy li ñuy woowee image cinématique donc 25 images secondes 30 images secondes yooyu noonu ce sont surtout ay format télé wala format numérique image yu ñu créer plus ngay créer image bi plus muy dem ci frame rate yooyu noonu mais frame rate wala frame benn image mooy benn frame ci vidéo loolu mooy li nga xam ne dafa moo jar a retenir loolu bàyyi ci xel bu baax a baax tak ci benn je retiens nga bàyyi ko foofu parce que tey par exemple bu fekkee ne da nga filmer à 24 images secondes wala 25 images secondes booy dem di ko yóbbu ci ordinateur bi pour monter ko da ngay jël loolu en compte boo koy dugal ci logiciel de montage bi di nga wax logiciel de montage bi ne ko tant d'images par seconde la filmer image yi nii may monter léegi donc après frame rate bi da ngay am li ngay woowee sa résolution wu vidéo taayu vidéo bi am na li ñuy woowee HD SD 4K 8K machin ultra HD et cetera mais loolu noonu yëpp ay appellation la pour déterminer longueur ak largeur u vidéo bi
longueur ak largeur. Donc par exemple tey en 2021 standard format standard de base HD HD wala Ultra HD mooy 1920 longueur et 1080 hauteur. 1920 1080 simple HD li ñuy woowee simple HD mi ngi nekk à 1280 sur 720 1280 de longueur et 720 de hauteur. am na yoo xam ne 1440 la sur 1800 wala sur 720 et cetera mais c'est selon support bi ngay diffuser précision bu am solo. Appareil photo yii nii ñoom Canon ñoom Sony ñoom Panasonic beneen boobu Nikon nag yooyu noonu ay appareil photo la yoo xam ne mën nañu filmer mais duñu ay caméra pour filmer vidéo professionnelle normale. Donc da ngay jàpp ne format de diffusion yi si ëpp pour internet la du pour vraiment vidéo et yooyu noonu par exemple tey ngay dem ba am li ñuy woowee 4K wala 8K wala XK wala YK et 4K mi ngi mel na nga jël HD normal bi SD format HD nga multiplier ko par 4 donc 4 fois taayu format HD loolu noonu donc ay format la yoo xam ne yow yaay tànn ban nga koy filmer ak ban ngay monter pour après sa sortie finale ban lay doon. Est-ce que da ngay diffuser en HD wala est-ce que da ngay diffuser en 4K parce que format bi ngay diffuser internet bokkul ak format bi nga war a diffuser télé bu normal télé bu sérieux dama ne télé bu sérieux dafa am format bu muy diffuser du ay PAL DV woo ci ay SD yu téléphone yeeg ci kacang yi bu fekkee ne pour cinéma la dafa am format cinéma qui n'a absolument rien à voir ak DSLR yii nii foykaay yii nii ñu yore kooku moo doon précision bi. Donc boo régler sa résolution nga régler sa frame rate léegi mën nga jàll ci montage bi. Donc kojal beneen vidéo bii di ñëw pour que ñu jàll ci affaire montage ñu xool naka ngay jëlee say rush teg ko ci benn timeline daggatee ko kicin kacang pour après am résultat final. Même dinañu jàll ci affaire naka ngay filmer pour mën a am parce que lii yoon mooy bu fekkee da nga bëgg nekk caméraman cadreur bu baax bu efficace bu tàng il faut que nga am ay notion ci réalisation am ay bonne notion ci montage ba ci sax ay VFX ak étalonnage ak yooyu noonu yëpp parce que loolu mooy sa liggéey quoi bu fekkee da nga bëgg nekk pro. Bu fekkee ne da nga bëgg nekk monteur professionnel il faut que nga maîtriser il faut nga am ay notion yu taxaw ci affaire de caméraman ay notion yu taxaw ci affaire de réalisation et ay notion yu taxaw ci affaire de post-production parce que yooyu noonu yëpp c'est des choses yoo xam ne ça entre en jeu. Yow monteur bi war nga mën a gis benn plan boo xam ne à la limite dafa dëng nga jubbanti ko wala nga fexe nga comprendre les réalisateurs bi bëggoon def wala caméraman bi caméraman bi léeg-léeg day def ay ngalaju yu nice donc yooyu noonu il faut que booy monter nga jël ko en compte et cetera. De même que réalisateur bi bu bëggee nekk réalisateur bu tàng il faut mu am ay notion yu taxaw ci affaire caméra ci affaire montage ci affaire VFX ci affaire post-prod loolu noonu yëpp dafa bokk ci yoo xam ne ci processus de production bi la bokk yooyu daf ko war a maîtriser xam ko. Léegi kojal vidéo bi ci topp nga bu boobaa léegi ñu xool naka ngay jëlee rush yi nag teg ko ci timeline bi commencer montage bi. Mais balaa sax loolu dinañu xool yan logiciel de montage moo am ak fan nañu nekk ak naka noonu koy installer pour yenn yi c'est gratuit pour yeneen yi wala boog j'ai rien dit. Donc ci kaw loolu nag sama gars yi salaam paix peace jàmm see you next man la woon dem ba di xuus wala xuus.